Djibril Fall fas yéene leen représenté ci assemblée nationale. caravane baa ngi noonu Pape Djibril Fall ngeen di seen noonu ci caravane bii di leen romb seeni buntu kër muy Pape Djibril Fall ak coalition des serviteurs. mbokk yi génn leen seen ay kër waxtaan ak Pape Djibril Fall moom mi nga xam ne xëy fa mooy représenté leen ci assemblée nationale ci élection législative yi. caravane baa ngok seen doom a ngok seen xarit a ngok muy Pape Djibril Fall.